saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. Auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci turu Serigne Cheikh Irada moom Serigne Cheikh Faty Ndiaye xéewal di nuyu mbooleem mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp rawatina njabootu kër Serigne Darou Assane Ndiaye nag rawatina njabootu kër Serigne Cheikh Faty Ndiaye xéewal gi nga xam ne mooy seen jëwriñ mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci noonu nga xam ne noonu la ko baaxoo waxee ci lépp loo xam ne ni ànd na ko ak yéen ci ay ndigal ngeen ànd ko ak moom jëfe ko ba def ci lu kawe njortam mi ngi sant mboolem ndigal yooyu yëpp di ko gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangu ko te bu ko nangoo mu fulandil ñu ko cenam ko soobe defal ñu ko ngërëmal Sëriñ Tuuba gannaaw loolu it niñ ko baaxee xamee ci kër gi rek ndigal dafa jógee ci ay kilifaam wàcc ci jóge ci sëñ Muntaxa wàcc ci sëñ Abdou Muxtaar ñëw ci sëñ Abdou Xaadir wàcc ci jëmmam ji ndigal loolu nag mooy li jëm ci wàllu jumaay Tuubaa ji ak daara yi sëñ Darou Assane ji mu ci soññi képp koo xam ne da nga aju ci moom bokk ci kër sëñ Cheikh Faty Ndiaye xéewal góor ak jigéen mag ak ndaw ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew mu leen di xamal ne ndigal loolu agsi na te ndigal kat jëfe rek la sant te sëriñ bi wax na it kilifaam yi ko jox ndigal loolu dañoo joxe ne la 20 février incha allahu rabbi mooy weer wee ñu jëm ci ñaar fukki fan ya lañ koy yittewoo te ñi nga xam ne ñoom la àndal ci kër gi ñoom la bëgg a àndal liggéey boobu moo tax mu leen di soññi góor ak jigéen mag ak ndaw ngeen ñu taxaw ci ba waxtu woowu nga xam ne moom la kilifa yi joxe ne moom lañ ko soxlaa balaa waxtu woowu ñu mën koo dajale ba jébbal ko mu mën koo jébbal ay kilifaam loolu nag ñu ngi ci soññ bu baax a baax ni ma ko waxee léegi rek waa ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw la ca tege it mooy la nga xam ne nii moo ci wàcc ci kër gi ak la nga xam ne nii moom la ñuy wax ci kenn ku nekk jëwriñ ju nekk yaag ña nga àndal ngeen war koo saytu war koo dajale war koo andi ci fédéral bi ñu jébbal ko sëriñ bi loola jëwriñ ju nekk dana ko yëg ba yëgal ko am mbooloom waaye jataayu sëriñ bi daal ko gis xam ne ndigal loolu moo ko tax a génn moo tax it mu jox ma kàddu may wax kon leneen li ci toppaat nag di jógewaat ci sama kàddu wala mu jóge ci kàddu jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi ñëw ci kenn ku nekk ci yéen na ngeen xam ne ndigalal sëñ bi la moo nekk noonu kon kenn ku nekk bu ñëwee ba agsi ca yow la nga xam ne ni moom nga warloon teeg ña nga ko seqal na nga ko daal di def ngir loola mën a sotti ñu mën koo jël jébbal ko suñu kilifa suñu Cheikh Irada bu ko defee moom it mu mën koo jébbal ay kilifaam ci waxtu wuñ ko soxlaa loole rek mooy ci lu am solo ndigal nag la ci sëñ Bay Falloo waxoon rek boo xisee ba ñëw fasu naaru góor lay taxawee boo ca waree da nga koy daal di def ci ak yomb waaye boo fa nekkee di xalaat wala ngay am looy def rek nee na fasu naaru góor ba day daal di dem yoonam nee na bu demee yoonam nag waxuma ne doo jëf ndigal la waaye coono ba nga cay daj jamono bañ la ko waxee ba nga boo jugoon doo ci daj coono booba ba ca tegewaati sëñ Bay Falloo ci boppam dañoo wax ne jëloon na ay addiya dajale ko yabal sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak sëñ Abdourahmane su ma juumu ci tur yi ñu fekki sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fële ci Dakar ñu ne ko lii de sëriñ Bay Falloo moo la ko jox du addiya du ak may waaye am neexal la bu mu teg sa loxo ngir ne bu fi xondug ndigal nekkee xond mooy bu fa dara taa bu demee ba niis ba nga xam ne tuuti ndox moo fa nekk nga xam ne mënoo caa tànk mënoo caa def daal loolu la ñuy woowee ak xond mu ne ko bu fi xondug ndigal nekkee nga sarax ñu ko ndax ñun de ni pepp di def fas naaru góor noonu la ñu ndigal di def kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax kër gi loolu la baaxoo sëñ Cheikh Faty la it daana wax ne sëñ Mbacke soxna man duma ko ñuy yërëm waxtu wu nekk jekk naa muy suba di ngoon di guddi di bëccëg saa boo ñëwee rek jekk naa
kon loola moo nekk ci kër gi ba léegi kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen fàttali ndigal loolu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu sëriñ Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye